sa jaaro li mu mun di ci njariñ mooy lan. jaaro bi ni muy góor ak jigéen mag ak ndaw. waaw jaaro bi Cheikh. waaw man sama jaaro ni mu koy liggéeyee dafa wuuteeg sëriñ su bari ni ni liggéeyee jaaro. ndax sama jaaro ci wàllu rawxaan lay dox. maam bu fekkoon da ngaa nekk ci tolof tolof yi ñàkk xaalis. waaw boo ko takkee moom daanaka ñàkk day jaar nee nga jaar nee faw di nga am moom incha allah ci kàttanu yàlla. boo te duggoon sa biirum néeg tëju. waaw faw rawxaan bi ñoddi la li nga soxla. waaw jaaro bi day dox ci wàllu rawxaan. ñu bari sax moom liy cat li mooy seer gi. seer gi waaw ma la nëbbu li ci ne. lu tax nga la xas jaar waaw nit day ñëw. maam bëgg jaaru ni ma sëñ bi day li ma jaaxal mooy maa ngi ñeenti jaaru yoo xamee ni gisuma ci sama bopp. waaw la ma koy njëkk a wax mooy tekkil jaaro yi. tekki sànni wala nga. sànnil yépp. sànni yëpp. boo ma ko waxee rek sama yaram day tàng. damal naan la tekkil jaaru yépp sànni. léegi nga takk bi ma la jox nga xool. lu mu seer seer. maam yéex a jël gi ngay réccu yéex a am gi. ngay réccu waaye seer gi moom da nga koy daal di fàtt. te da nga ma boole ñeneen ak ñeneen sama jaaru ci loolu lay dox. incha allah sa jaaru góor ak jigéen yëpp ko mën a takk. góor ak jigéen ñëpp ko mën a takk fii ba bitim réew dama fay yónnee ay jaaru. jaare lu ko yàq sa jaaru. waaye sobe. sobe daal moo koy toj. ak alxuraan yooyu daal xeet boobu. waaw. sobe. bu mu laal sobe. booy say tekkil. ndax jaaro bi day ànd ak ay cangaay. da ngay dégg ñoo ne ñu naan seen jaaro ay nangu néew ak yooyu boobu sa bopp loolu bokku ci. déedéet bii daal sobee koy toj. waaw ndax yow ci alxuraan ngay liggéey. sobe daal moo koy toj. ci alxuraan dañ liggéey nag sunguf. waaye sunguf yi dañ koy liggéeyee turu yàlla. ndax garab yi garab gu ci ne dafa am lu mu jàpp garab gu ci ne am na rawxaan. fi mu toll am na garab gu ñuy wax maanaam faften. garab gu doy waar a ngi noonu. kër gu mu nekk saytaane du fa jaar. waaw bu fekkee da ngaa bëgg ubbeeku lool. dégg nga. waaw nga bëgg di nangoo ndeyjoor ak càmmoñ da ngay wut juróom-ñaari xobi faften. waaw yomb na. waaw waaye da nga koy jënde faatiha. nga dagg juróom-ñaari xob. xob bu ci ne. nga bind ci inaa anzalnaahu fii laylatul xadri ba mu jeex. nga def ko xooj ko ci ndox ba mbind mi bàyyi. nga sangoo ko juróom-ñaari fan. def ci juróom-ñaari parfum yu bokkut. ak timin maanaam biri wërngal maanaam garab la. timin moom la ñuy wax biri wërngal. ak wasoosoor. nga sangoo ko juróom-ñaari fan. da nga ubbeeku ba yéemu ci sa bopp. léegi nag garab googu am nañ sunguf yoo xamee dañ koy mooñaaleeg alxuraanul karim. bu ñëwee dañ lay xool bu fekkee sa yaram sunguf moo koy ubbi. dañ la koy def ci sunguf si la ñuy jël jox la. bu fekkee xool nañ ko alxuraan kese moo koy ubbi. ñu jox la alxuraanul karim nga am yoo ko booleel. nga xam boo ko sangoo rek sa aajo faju. mais lan mooy problème mu Sénégal ba léegi coono yi ñu daj yëpp ci poftan gi bind kii yi pour sangoo ko soog a ubbeeku ay ñoom Mbappé mu mokkalun faatee sanguwul takkuñu kiiwut ubbeeku nan ñi ngi am liñ bëgg normal léegi tamit sëriñ si lii ay Sénégal so ay mënul dem coupe du monde bu fa amee àggee demi-finale mësugun fa àgg benn africain mësugu fa àgg léegi loolu sëriñu africain yi seen xam-xam bi ni wax dadul dëgg wala danoo soxla ci seen réew ba lu tax mënuñoo tax li tubaab bi xëccoo ci monde bi ñu am ko. waaw maanaam adduna nag. dafa nekk noo xam ni. waaw nit ki. ala kulli xaalin lépp lu muy def na ci jiital ak farlu. ndax ñaan dafa am lu ko dimbali. muy nga pësteefu. akuk farlu. waaw loolu mooy dimbali ñaan. waaye réew mii ñu nekk. bari na ñu nekk ci bitim réew ak réewi naar yi fu mu mën di doon. waaw buñ bëggee mystique fii lañ koy utsee. sëriñ yu baax yaa ngi fii ci biir réew mi. sëriñ yu dëggu yi. ñu ngi fii. te la fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi jógu fi. waaw ndax. Sénégal coupe d'Afrique bi passé ñu bari dañ doon wax Sénégal du jël coupe du fi ne. waaw waaye gis nga ko am na sëriñ su baax su fi ne. boo dee ñaanu da ngay dem sëriñ su ragal yàlla si. mokkal alxuraan maîtriser ko. di ñaan ragal yàlla di lekk lu lew. buñ la ñaanalee incha allah ci kàttanu yàlla sa aju faj. coupe du monde bi nag loo ban for nga comme yow da ngay nee nga doo seet doo gis foo gis Sénégal. waaw coupe du monde yi yooyu moom danañ bàyyi ba mu gën a jub si incha allahu rabbi danañ ci wax ci kàttanu yàlla. waaw bu gënee jub si. danañ ci wax lu leer nañ ñi loo xamee ne ndax coupe d'Afrique bii jàll. man yooyu musuma cee ñaan. waaye def naa ci ay vidéo benn ay commentaire ci ñun looy ñaanal sun ndax dama daan jox ay vidéo yoo xamee ni. dama ciy joxe ay secret ay njariñ nit ñi di ko def. di ci gis njariñ. ma gis ci benn commentaire mu ne ma looy ñaanal suñ équipe bi. ma defal leen ci ñaan. te yàlla dogal na ma ko ñaane woon ni la amee. te benn yoon boobu laa mas a ñaan ci football benn yoon boobu laay ñaan coupe ñëw. mais yow coupe du monde bi bu ñu commencé woon waa Cameroun Eto'o ñëw di la ñaanloo pour équipe bu Cameroun avancé nooy def yor xaalis bari. waaw man nag Cheikh. waaw
xaalis góndiwuma ndax damaa tedd. waaw da ngaa tedd lu jiitu lii damaa tedd. waaw. kum man di doon. incha allahu rabbi. woo ñu téléphone rek. waaw ci kàttanu yàlla même daal bu la ñaanaloo ci kii bu Cameroun moom liggéey ngay def daal. waaw moom daal kum man di doon. waaw ak équipe bu man di doon. moom bu soobee yàlla woo ñu téléphone rek. woo ñu téléphone waaw bu dee aajo ju faju rek nga bëgg ñu faj sa aajo. incha allah nga sacrifié ñu ci kàttanu yàlla. waaw man moom daanaka sëñ Cheikh. da ngay liggéey. alxuraan lay liggéey ak sunguf. li ma lay ñaanal moom ci kàttanu yàlla da nga ko gis. barke Rasulullah incha allah. sëñ Bichri ci Tektal TV jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan sëñ Bichri. nan nga def ak nag wàllu ngóora faiblesse sexuelle góor buy gaaw a yegg. koo xam li mu yor day mel lu gën a tuuti. koo xam dafa nekk mag mënatul dara. koo xam ne que dañ naan daf ko judduwaale. koo xam dañ ko takk xala. koo xam ne que day aaye ci ñaareel bi man wala dem ci awa bi du man dem fee man dem fii du man. xeet yooyu ci wàllum sëy. ngóora maanaam sëñ Cheikh da ngaa laaj lu am solo. muy wàllu ngóora muy néew kattan. waaw. réew mii ñu nekk ndaw yu ci bari danoo néew kattan. danoo néew kattan. te li ko sabab dafa bari. comme lan ak lan. rab dana ko sabab. rab mën naa fekk nga yor ñaari soxna. boo demee ci kee di yëg sa bopp. boo demee ci kee mel ni ku yoru sagar. dégg nga. loolu rab mën na koo def. boo demee ba war a séq ak moom rab mën na laa téye. dégg nga. fa mu bari. mën naa indi néew kattan. ndax bu baree am na ñoo xam dañuy fooye seen awra. ñu ma koy diis ma leen koy fajal bari na. du jeex waaw. mooy utiliser saabu. waaw loolu dana dem ba indi néew kattan. waaye lu mu ci mën di doon incha allahu rabbi buñ ko seetee bu dee rab la. bu dee télé la. lu mu ci mën doon ci kàttanu yàlla ñu saafaraal lool. te dañ lay appal suur sàngam bala nga caa yegg incha allahu rabbi da nga yëg sa bopp. ba bu dee wàllu kattan doo ko soxla. waaw am na sëriñ soo xam dégg naa dañuy jël garabu tubaab rax ko ci bagage yi nit ki naan ko mel ne gaynde ëllëg mu melaat na muus. loolu moom seex ñi koy def ñoo ko xam xëy na waaye ñun duñ doxee noonu. ñun lépp lu ñuy def rek yàlla lañ ciy jiital. macha allah waaw. bu dee kattan daal nga bëgg. mën na laa defal maanaam garabu kattan goo xam ni. waaw incha allahu rabbi bu dee ñeenti soxna nga yor. da nga làq seen gërëm. dina làq seen gërëm. waaw te nit ki ci ngirub dundam dootu ko soxla. buñ la defalee liñ lay defal ci ngirub dundam dootoo soxlaati kattan ci wàllu kattan waaw. te kenn du ko mën a takk xala. waa takk xala. kooku il faut nga am dafa am beneen secret boo xam boo ko defee kenn du la mën a takk xala. ndax takk xala ba pare tamit mën nga ko dindi ci saasi. waaw bu dee takk xala kun ko def. buñ ko seetee muy takk xala dañ koy dindi ci saasi. ci saasi loolu sax danañ ci joxe ay kaaraange ci wàllu sëy yoo xamee ne bu fekkee maanaam da ngay bañ ku la takk xala. wala nga yor soxna soo xam bëggoo kenn dem ci. waaw waaw da ngay jàng da ngay wut silib. ab silib waaw wax day leer rek. ab silib ngay wut silib boobu sax dañ ciy def noob silib. dañ ciy def noob. am na ñoo xam boo ko defee ci silib. incha allahu rabbi sa borom kër fu mu jaar da lay topp. ni xar di toppee boromam noonu la lay toppee. muy wàllu silib boobu. bu fekkee da ngaa yor soxna. bëggoo kenn di njaaloog moom. ndax am na ci góor ñoo xamee ni moom. dañuy xeemee kun gis bëgg a njaaloo yow jabari jàmbur ñëpp lan yamale. bu fekkee da ngaa yor soxna bëgg koo aar. da ngay bind xunuut. xunuut. allahumma inna nasta'inu. jeex na boo ko bindee ñetti yoon. dégg nga bind ci bun maas ak bun maas ak boo xam kenn du ko tomb kenn du ko maas. nga bind ko def ko saafara. jël silib bu bees tàq nga xooj ko ci. boo ko ci silib aw tur la rek. seex silib mbaa dalaa yëm. silib aw tur la rek. tur bi moom maa ngi. tur bi moom maa ngi teg rek alxuraan ci quoi moo tax. waaw silib aw tur la rek. léegi bu ko defee da ngay jël silib boobu. waaw li nga koy répété doy na bu ko waxaat. waaw léegi dugal ko ci biir saafara si. boo ko ci dugalee. incha allahu rabbi jox ko mu sol ko ci tooyaay bi. bu ko solee ci tooyaay bi ba mu waw. nga jël silib boobu maanaam daal koy suul ko. waaw incha allahu rabbi góor goo xam ne tiim nga ko. maanaam doo yëg sa bopp. du yëg boppam waaw. mais léegi góor gi bu ko defee pare ëllëg góor gi génn àddina nag nu muy demee. maanaam nga defal ko jigéen maanaam xam nga waxtu woowu. waaw góor gi def ko pare génn àddina beneen keneen war koo jël. waaw xam nga nag bu fekkee keneen jël na ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad xam nga njaalo laa la wax. njaalo ok waaw xam nga ku ko jël ci ca farata Yàlla ak sunnas Muhammad bokkut ak ki ñëw bëgg a mooy ak moom. xam naa léegi waaw. te mooy sax ñaar ñi ciy déggoo moom. waaw ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Afrique la nekk non tur bi mooy loolu man nag sama kersa moom mooy sonal ko am na yoo xam ne bëgguma nga koy répété boo koy waxati bul répété affaire sëñ Bichri léegi nag dañu bëgg ñëw ci beneen mbir même ba léegi balaa may génn ci sëy am na jigéen ñoo xam ne duñu yëg bànneexu sëy tamit ñu koy jiiñ rab ñooñu mën nga ci dal. waaw am na.
man nga ci dara bari dan ma koy diis insha allahu rabbi ma leen koy fajal. am na ci secret yoo xamee ni fi mu toll boo ko defee boole ko. waaw faaw bu fekkee daa woo yëg bànneex faaw da nga ko yëg insha allah ci kàttanu yàlla. di nga ko yëg waaw. jërëjëf sëñ Bichri ñu ñëw ci beneen mbir muy comme par exemple ku nekk bitim réew soxla ay kayit soxla ay kayit. ak ku nekk fii bëgg tukki. ak ku tukki bëgg yóbbu soxnaam mu tukki wala jarbaatam ak yooyu. ak ku tukki yóbbu soxnaam mu war ko mu bëgg indiwaat ko wala mu bañ ko yàqal foofu. comme li naan jigéen dafa am doole. waaw xeetu tukki daal ak. loolu sa affaire baax loolu dama ci am ay cas yu bari yoo xam ne dama koy. réglé mais il faut nga tàng nag. dama koy réglé ci fan yu néew seex. mais da ngay tàng laax. dégg nga li ma la wax. waaw maam tàng fexe ba li ngay wax doon dëgg ko gën. waaw fexe ba li ngay wax doon dëgg moo ko gën. moo ko gën dégg nga li ma la wax. waaw maam bu fekkee ñi nekk bitim réew la. di lijjanti ay këyit. waaw dama ci am ay cas yoo xam ne dama ko réglé ci diir bu gàtt. ngay lijjanti ay këyit mu jafe. waaw incha allahu rabbi wala nga yóbbu sa soxna. mu bëgg laa wor ndax am na ci jigéen ñoo xamee ni dañuy wor. dañuy wor da ngay liggéey ñàkk bëgg leen daggal leen ba yóbbu leen ba bitim réew ñu gis ni fii daal jigéen am na fi aw tuur jigéen am na fi doole ñu bëgg laa wor. bëgg laa wor waaw jafe-jafe. bëgg laa indil ay jafe-jafe. léeg-léeg nag du doonu tayeef. ndax nit mën na koo gis mu neex ñu liggéey ko pour mu topp leen. waaye bu la dalee incha allah ci kàttanug yàlla boo nu woowee téléphone ñu ñaanal la ci. bu fekkee wàllu noob la da ngaa bëgg mu topp la incha allahu rabbi ñu ñaanal la ci. ci kàttanug yàlla. jarka rasulullah noob nag ngeen def ci wóolu boppam foofu laay jaare nag ñëw ci Effenberg yi ci dëkk bi Effenberg maa ngi lay nuyu Ousseynou Ly nuyul ma Effenberg waaye bu baax a baax fa la ci Allemagne bu baax a baax Effenberg yi ci dëkk moo jigéen ñi dem ba xaw a nekk mag ñenn ñi am na ni 4x4 am na ni kër am na ni oto am na lu ne. mais borom kër tëleen yenn góor yi ragal leen léegi tamit ñoom it mënuñoo mooy. léeg-léeg ñu daje xeetu ñun jàppe ko baax te fekk ñooñu ay dóorkat la danañu lekk seen xaalis rek. dëgg la bàyyi leen. léegi koo xam ne Effenberg la âge bi commencé. mu nekk mag bëgg borom kër mu gaaw te baax mën nga ci dara. sama yaram bala moo tàng dëgg nga ñëw ni ma. waaw nga ñëw ni ma. waaw damaa dajal sëriñ sëpp. damaa dajal sëriñ si. ñaanu naa fu ni gisuma dara. boo ma ko waxee rek. sëñ Cheikh tàngal nga sama yaram. boo ma ko waxee sama yaram tàng na bu fekkee jigéen joo xam da ngaa bëgg borom kër. waaw mu jafe. am na ci ñoo xamee ni mënuñoo problème bi nu am mënuñoo toog ci sëy. waaw sëy bu nekk rek ñaare bala ñu ca am ay at daal di tas dem feneen. daal di tas rab dana ko def liggéey dana ko def. làmmiñ dana ko def lu mu ci mën di doon. incha allahu rabbi buñ la ko defalee bu fekkee ni seex ñun secret boobu rek dañ koy joxe nit def ko am ci borom kër. wallaahi waxal secret bi nga li ñu ciy woote kenn xamul nu mu toll. bu fekkee jigéen joo xamee da ngaa bëgg borom kër mu jafe. mu jafe waaw. waaw nooy def. woo ñu téléphone. ci kàttanu yàlla diir bu gàtt buñ la defalee ni lay defal boo ko sangoo. waaw incha allahu rabbi da nga am jëkkër te jëkkër ji ngay am borom teraanga lay doon. borom teraanga diir bu gàtt da nga ci am borom kër. te dina la yërëm dina la jàpp. dana la yërëm dana la jàpp bu fekkee da ngaa ne ci néegu sëy. waaw nga xamee ni yow doo toog ci sëy day am. jigéen ñoo xam dana am catu sëy. xam naa buñ la defalee li lay defal incha allahu rabbi. bu dee borom kër dalaa jafe. faaw da nga ko am incha allah. bu fekkee da nga ca ndax. boo sëyee ba pare da ngaa war a wut ay ñaan yoo xam dalaa war a dij ci sëy ba. dij ci sëy loolu boo ko soxlaa boo nu wooyee am na lu lay defal. boo ñaanoon baat sax sa borom kër du la wàcc. foofu laa nar a waxee nag léeg-léeg tamit loolu day dal di dégg naa nit yi de. dem ci société di fa liggéey def loo xam ne que kenn mënu la faa dàq nga dem nag ba société ba bëgg faa jóge mënutoo fa jóge ngay ñaxtu rek doot sa bopp ci sëy tamit sëy ba metti lool nga bëgg a génn mu tëll tamit loolu tamit yooyu yëpp maa la wax loolu de am loo xam daal boo ko defee moom bala nga koo def nag na nga ko xool waaye boo ko defee bu fekkee jaral na la sëy boobu bu fekkoon da ngay ñaan baat sax doo ci jóge sa jëkkër dana la topp goo xam ne yow sa bopp da ngay yéemu yow ni nga wóoloo sa bopp ci wàllum takk nit mu sëy am jëkkër waaw comme tey jigéen bu ñëwoon ci yow li nga ko laaj yaa xam nga laaj koy million mu jox la ko mais mu ne la man dama bëgg nga wax ma bis fii temps dina am jëkkër boo ne ko féegi weer la mu ne kon man damaa yëgle bu ko defee mu ne la 30 day sëy digle ko woo ki koy defal ki koy seetaan musique bi mu fay ko ka koy fotol mu fay ko ka koy filmel mu fay ko ka koy kii jàpp bis joxe lettre ne day marié bis sàngam waaw bis boobu mën ngaa fexe ba doo jël defet maanaam xam nga seex engagement boobu wala day dis maanaam am na ci loo xamee ne julli donte alxuraan bàyyiwul dara mën na lépp alxuraan bu fekkee dañ la ciy ñaanal na nga doyloo alxuraan xam ne alxuraan waxe yàlla la amul ko gën a kawe ci kaw suuf doyloo li nga xamee ni moom la la sëriñ bi defal waaw boo ko doyloo rek yaakaar suñu borom du tas sa yaakaar mukk ci alxuraan mais xam nga nit ñi tamit dana jégg jël seen xaalis yi jox sëriñ si tamit li ñu yaakaar bañ a sotti léegi tamit est-ce que man seex bu fekkee dama lay defal ñaan ci wàllu sëy waaw bu la neexee ma appala ay bés wala ay weer waaw
bala ñu caa yegg insha allahu rabbi bu fekkee sëy moo jafe ñaari yi wax yëpp amul fu mu yem ay bis mën na doon ay at ay weer mën na doon ay at déggoo li ma la wax waaw ay fan mën naa doon ay 41 jours wala ñetti weer nga am borom kër ñi ma ko defal du jeex sama téléphone yi am na audio yoo xamee doy na ci seede masha Allah audio yoo xamee ne ñoo xam dama leen a ñaanal te it laata ma leen di ñaanal dañ ni fu nekk dem nan dajal nan waaw boo ma ko waxee rek sama yaram tàng am na lu ma lay defal insa 41 jours ñetti weer nga am borom kër ci kàttanu sa borom bu fekkee da ngaa bëgg noog sa borom kër topp la am na lu lay defal ci kàttanu yàlla faw sa borom kër dana la topp léegi ku xas nag am borom kër ba pare nag doom tëkku ñaar ñuy sëy doom tëleen mën nga ci dara waaw maanaam loolu dañ koy seet ndax bu fekkee wàllu am doom la am na ci ñoo xam ala kulli halin ba addunay tukki duñ am doom est-ce que xam nga loolu yàllaa koy def am na ci ñoo xamee ni war na noo mën a am doom waaye mënuñu ko ndax rab moo leen téye waaw ni mu dalee jigéen noonu lay daree góor waaye insha allahu rabbi buñ la seetalee ba pare bu fekkee yow rab képp moo la téye wala lu nekk ci yow la loo xam moo la téye am doom buñ la ñaanalee ci kàttanu yàlla doom ji da ñu ko tuddee da ñu tuddee doom da ngay kontaan da ngay kontaan nit bu fekkee da ngaa dajal am na ñeneen ñu ngi ko yéenoon tudde ñu dul yow tamit doo bàyyi mu tudde ko neex rek dégg nga wax dañ lay seedeel ni dana kontaan ci ñun waaw jeex na ko xam nga koo xamee ne yow wër nga fu ni dajal nga di ñaan pour am doom mënoo koo am nga dem ci sëriñ mu ñaanal la nga am doom boo goree tudde ko Sëñ Bichri ci Tektal TV aj niveau bi ba mu gën a kawe Sëñ Bichri xeetu xale jigéen yeeg góor yeeg ak kuy def bac ak BFM di tiit ak kuy def ay concours tamit mooy gendarme wala ENAM wala kii yi nu mu homme de tenue daal xeet yu mel noonu xeetu concours boo xam ne que day doon nit yu bari ñu war ci jël tuuti yu mel noonu loo ci man waaw loolu moom dañ ciy ñaan bu gaaw sax bu gaaw lool bu la neexee kurus lay doon rek ren jii nii def nañ ci résultat yu baree bari yu baree bari fii Sénégal nag même boo ñaanal nit ci kurus man jëlal dara jox ko lu mu naan wala sang wala parce que nit yi il faut ñu jiñ tam jiñ ko seen bopp wala jiñ ko sëriñ ba mujjee jëflanteel wala yooyu daal mënuñu awgagun ci mentalité xam nañ toog nga fi nga toog ñaan ñu gis ko quoi waaw loolu yow mi koy def yaay ànd ak ragal yàlla moom mi koy def lu ànd ak kóolute ndax loo xamee ne seex nit dalaa woo comme ci guddi gi ni la damaa jaaxle ñëw fi laa bëgg nga ni ko dafa guddi mënoo fee ñëw waaye mën naa laa ñaanal ci kurus lan nga bëgg mu ne la damaa bëgg sama doom daa bëgg bac sàngam wala daa bëgg këyit sàngam ak sàngam wala daa bëgg poste sàngam nga ñaanal ko fasal ko ci guddi gi ci kurus mu xëy suba woola ni la doon na def waaye am na waaw jeex na loolu résultat la barke rasulaay Sëñ Bichri ci Tektal TV bu baax a baax ngeen Sëñ Bichri am na côté bu ma bëgg a ñëw tamit xam sànq dama waxoon ci bayra mais au lieu que bayra nit mais bayra njaay tamit nga xam ne que nit ki yor parking oto yi mu jar muy jaay conteneur yi muy jar muy jaay kër mu jar muy lijjanti lépp mu dox daal xeetu jaay dara da ngaa wax lu am solo ndax bayra dafa bari am na bayra boo xam da nga am mbooloo waaye du am xaalis am na bayra boo xamee ci njaay lay dox am na ci bayra loo xam ci nit ki lay dox am na bayra place waaw bayra njaay nag laa ñëw bayra njaay waaw bu fekkee da ngaa bëgg bayra njaay ndax am na ci ñoo xam ne danañ yor place waaw bu placé am marchandise te duñ gis client bu fekkee moo xam place nga yor wala internet wala jaay da ngay jaay di wër lu mu ci man di doon waaw am na secret boo xamee ne sax muy surtout Issa Dia am na noo koy def nii bind ko am loo ko booleel faw bu fekkee da ngaa yor place faw nit ñi wut si la faw li nga jaay day dox insha allah ci kàttanu yàlla waaw mais moo loo jox jaaykat yi pour ñu defal ko seen bopp waaw li ma leen jox ci gàttal rek waaw su ma ufi doo min ay si afaada naa surtout bàqara la ni danga koy bind 100 fois def ko téere takk ko ci buntu place bi insha allahu rabbi boo ko defee faw béréb boobu mbooloo danañ fa ñëw insha allah boo toxoo ci place bi fàtte ko fa nag ka fa nekk mooy baax la waaw bu fekkee yow mbir moo xamee da nga ko faa takk di fa yëg sa bopp waaw booy toxu doo ko fàtte wala déet Sëñ Bichri non ci Tektal TV émission waa ngi neex bu baax wala nga bind Issa Dia bu fekkee Bayram Ndiaye bii joxe naa ko miraaran waaye lu bari woonal ma ci di ma sëñ bi daal man daawuma jaay waaye lii baa ko defee insha allah di ko wes ci njaay mi du ma taxawal Issa Dia ngay bind juróom-ñeenti Issa Dia ba mu jeex nga def ko saafara sangu ci di ko wes ci njaay mi insha allahu rabbi bu fekkee njaay la looy bañ mu jar bu ko ci wis bu ñu ko bindee bi ngi foldre yëpp baax na bindal juróom-ñeenti Issa Dia rek def ko saafara juróom-ñeenti mooy 9 waaw ngeen bàyyi ko xel di ko wis ci njaay mi barke rasulaay Sëñ Bichri kuy basket nag bëgg a dem ci club yu mag yi ay NBA yooyu mën nga ci dara
incha allahu ci kàttanu yàlla bu nu wooyee ku man di doon boo nu wooyee. bu fekkee da ngaa bëgg poste boo xamee ni maanaam bëgg nga faa yegg. waaw boo nu wooyee am na càngat yu lay defal incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla. dan naan la balaa waxtu sàngam ak sàngam da nga fa dem. sëñ Bichri ku bëgg a falu président de la république ci Sénégal nag bu ñëwoon jox la bopp mën nga ci dara. waaw kooku lan lay njëkk a digtal ay sarax ba pare. ay sarax. dañuy xool sa biddiw ndax seex. waaw nit ku nekk tabian yii. maanaam rawxaan yi bokk nga ci benn. muy naar yu turaab yu xawaay yu ak naar yu muy ndox suuf safara ngelaw. boo ñëwee ci ñun la ñu njëkk a def mooy dañ lay seet ba xam ban nga ci bokk. seex mbaa xam nga ne am na ci ñoo xam mënuñoo doon président. boo leen doon ñaanal ba sonn mënuñoo doon président. da ngay xool biddiwam ba pare ndax am na biddiw boo xam bu ci nit ki bokkee. mooy tax mu pour ñaanal ko mu doon président day yomb. day yomb waaw. mais yow bu la doon wax président Sénégal bi war a ñëwaat tur beeg sant beeg wala fu mu commencé nga wax. en tout cas daal am na jëmm joo xam ni. waaw. fan ya bëggoon na fee yëngal. bëggoon na fee yëngal. mën naa laa jaar ci turam muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko war nan ma ay mbiram. war nan ay mbiram. yaa xasatan. dañ la gis naa ko mu nekk ci digg géej goo xam ni. maanaam war nan ma loo xamee ni maanaam Ousmane Sonko mii. bu amee ay sarax ak i jàppale dana doon président. ah li nga wax ni laxas nga jàdd kenn comprendre de. déggoo li ma la wax da nga naan dina doon président. déggoo li ma la wax 2024 wala du ko doon wala du ko mas doon wala dina yeex wala dina mais bu amee ay sarax li nga wax nii tamit ma neexee wax ko de. xam nga dafa am loo xamee ni bu la ko rawxaan wanee day am ay tegtal. day am ay tegtal man digal naa ko fi ay sarax. waaw moom Ousmane Sonko. sarax yoo xam bu ko defee dana toog président. waaw. président waaw bu fekkee def na ko dana toog président ndax mbir moomu. bi ma feeñoo am na sarax yu ma wan. yoo xam ne moom la war a def. muy gerte kemb. gerte kemb waaw. da koy sarax ñaata kilo. 482 lay sarax. gerte kemb 482. waaw par kilo lay doon. par kilo 482. kilo gerte kemb. bu ko saraxee incha allahu rabbi 2024. dana doon président. ndax mbiram dan ma koo wan. ban bis la koy saraxe lundi wala alxames. alxames. baax na waaw. président Macky Sall nag ban sarax nga koy digal. waaw président réew mi pour ñoom ñaar la ma bëgg lu baax ci Sénégal. waaw président Macky Sall li ma koy digal. waaw. mooy glace. glace na sarxe glace. mu sarxe glace waaw. ñaata mbuus. na ci sarxe moom it 482 yooyu. 482 na ci sarxe mbuusi glace. mbuusi ndax dafa am lim bu mu jàpp. lim bu nekkul ni rek dama ko wax ni ci hasard. bu ko mënee sarxe. bu fekkee réew mi mu am moom mu am jàmm. ñi ko war am jàmm réew mépp am jàmm. na génne 482 mbuusi glace. mbuusi glace waaw. jeex na kon dégg ngeen ko kon mbuusi glace ah. glace gu woo comme wala gu xaw a ndoxe. na doon glace rek glace moom ba nga ko waxee moom gu formé ci baax waaye glace gu ndoxe moom Cheikh taxuñoo jóg. ndox mu sedd la tudd. waaw ndox mu sedd la tudd. sëñ Bichri nekk ci Tektal TV léegi nag ñu ñëwaat ci ba léegi wàllum sport joueur boo xam ne bu jeex ko comme mondial bu ñu fay dem nii lu ci ëpp même du Sénégal kese mais club équipe africain yi dañuy am ay xeetu kenn ku ne jóg ñenn ñi jékki-jékki blessé. ba ñàkk seen place nga xam ne ko du ñàkk xaraña leen kii même blessé xeetu ku bëgg am kaaraanga gu wóor ci. football bi nga xam du blessé. te entraîneur du ko fàtte. te du fi am problème duñ ko teg ba dina mën a bokk ci mondial ba yëngal. waaw bu fekkee ñuy yëngutu surtout joueurs yi fi amul yaay tubaab yi. tubaab yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. waaw ñiy yëngutu ci wàllu sport boobu nga xam ne yu bari da ca mën a am muy damm. yomb na ci lool. waaw li ma leen di dénk rek. mooy nan jël seen kurus saxoo. bisimilahi rahmaani rahim 66. 66. bisimilahi rahmaani rahim. joueurs yi man sax maa képp koo xamee ne waaw. bëgg ngaa mucc ci wàllu rëq-rëq ak damm-damm ak xeet yooyu kaaraange googu. waaw moo xam suyeer nga. moo xam loo man di doon. da ngay jël sa kurus di sikkar bisimilahi rahmaani rahim 66. 66 waaw. di ko faral di def suba ak ngoon. suba ak ngoon. incha allahu ci kàttanu yàlla. am nañ ci it saafara soo xamee ne buñ la ko joxee. ci kàttanu yàlla bu dee wàllu damm ak wàllu rëq ak wàllu jël ak yooyu dañ ci mucc incha allah. ok kiis nag kiis dañ ko defar. bu baax. ñi ma koy defar bu xale jeex yëpp. fi mu toll boo bindee alam nasara. aaye bu ci ne nga def ci allahu nuuru samawaati ba mu jeex. nga def ko saafara. def ci meew. dégg nga. waaw incha allahu rabbi def ci lem. waaw teg ko fu kawee di ci naan suba ak ngoon. 21 jours nga am xel mu la jaaxal. lool sax xel mu la jaaxal. kon mën a dégg lii nii maanaam bu ko Aliou Cissé commencé woon di def bu demee ba ci mondial bi. waaw mu koy naan xelam bi day gën a neex xelu ñoom Guardiola ak koo xamee ne bëgg nga xel mu neex. waaw bindal alam nasara aaye bu ci nga def ci allahu nuuru samawaati ba mu jeex. ba mu jeex nga def ko saafara def ci meew ak lem. def ci meew di ak ko lem naan 21 jours. def ko ci frigo sam xel dana yegg foo xamee ne fu kawe sa njort lay doon.
dana la bér na sa xel mi dooleeku na. dooleeku na incha allah. moo tax ma ne la comme Aliou Cissé la bu ko defoon mondial bi comme entraîneur yu ay dafay nekk mën naa gën a xarañ ñu bari sax. waaw na ko def rek xool. na ko def na ko def rek. kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax kon kiis mooy pour xelu xale bi neex ak ku mag nee na yépp ci loolu la jëm bu baax a baax a baax. sëñ Bichri léegi borom tànk yu metti nag mën nga ci dara. am na lu ci gaaw. lu ci gaaw. tànk yu metti te dafa sonal ñu baree baree bari. muy góor di sonn muy jigéen. léegi sax bu njëkk mag ñi lañ ko xamee woon. waaye léegi ndaw ñi da ngay gis xale yu ndaw seen tànk di metti. waaw karatay ni. karatay moom ngay bind. boo ko bindee. 99. moo jàpp juróom-ñeenti turi yàlla yi yu manqué benn. def ko saafara boole ko karité di ko ci diw. fa la tànk yu metti yee yam incha allah. tànk yu metti di yam waaw. yow loolu tële. lu ma tële. waaw comme da ngay dégg sëriñ su bari dana mel ne mën nañ lépp daal yow loo ma doo tële. waaw maanaam yàlla rek moo matale lépp. waaye lépp loo xamee ne wax nga nu ko. bu dee lu mën a faj la seet ko incha allahu rabbi daan la ko saafara. ndigg luy metti mën nga ci dara. waaw ndigg lu metti incha allah ci kàttanu yàlla lépp loo xam ne dafa ne ci yaram. nga yëg aw metti itam. mënees na koo saafara. donc bu lu neexee ñu saafara ko mocc am na am nañ fasi ndigg. waaw fasi ndigg am nañ ko. léegi ñëwaatoon ci nopp nag waxtu benn dab nopp. waa nopp moom dama ciy jox benn secret rek. waaw bu gàtt lool. gis nga mango benn doomu mango ngay wut. bu fekkee da ngaa bëgg. sa jëkkër topp la comme ni xar di toppee borom. waaw benn doomu mango moom ngay wut. bind ci baatu baddoon. baddoon bind ko ci. doo ko bindee big moom la ñu bind ci oto yi sax. doo ko bindee big. waaw doo ko bindee xalima. waaw bind ko ci mango bi nga fexe mu lekk ko. sa loxo nga koy bind rek noonu. bind ko ci mango bi. waaw ci mango bi nga koy bind. boo ko bindee fexe mu lekk ko fu mu nekk dana la topp. waaw. ila dégg ngeen ko kon. incha allah mu ne baddoo ngay bind ci kii bi rek mooy loolu. mooy loolu ngeen ba léegi ñi amul tubaab nag bëgg tubaab bi takk seen mbokk tekki nag ñooñu mën nga dara yow tubaab ba mu ne ngodd lu mu wax mu ne wax. bu baax. surtout kaafiruuna moo ci gaaw xul yaal kaafiruuna. am na secret bu ñu koy liggéeyal bu fekkee da ngaa nekk ab société boo xam tubaab moo ko jiite. waaw nga bëgg mu topp sa ginnaaw wala nga yor ndaw tubaab soo xamee ne ba nga koo takk. waaw am nañ ci noob yu gaaw a gaaw yoo xam boo ko defee faw da nga ko takk incha allah. mais li ma jaaxle yow li nga wax am na ñu ma xam quoi ñoo xam ne que tubaab lan yor bitim réew. mais tubaab yi ñoom ñi ngi sëy ak tubaab yi ñi ngi fanaan ak ñoom. te yow li ngay wax ni alxuraan la loolu ma jaaxal nu muy demee. ñi ngi sëy ak tubaab yi. maanaam tubaab bi takkagul mais ñoom ñi ngi sëy moom ñi ngi bokk hôtel ak bokk fanaan ak bokk waaw waaw loolu moom mooy yàlla la. loolu moom lislaam digalu la. sa yoon nekku ci. waaye daal bu fekkee farataa la tax a jóg. pour tubaab bi takk laa la wax moom moo bëgg mën nga ci dara. pour tubaab bi takk ko. waaw pour tubaab bi takk nit ku ñuul. waaw mën nga ci dara incha allahu rabbi mooy xeetu noob rek. dafa am secret buy jàpp tubaab. dafa am loo xam boo ko bindee saafara ba boole ko karaw tubaab. foo jaar tubaab topp la. waaw foo jaar léegi bu doon wut karaw tubaab amoo ko nga am karawu sinwaa waaw bu fekkee tubaab ngay liggéey moom wutal karawu tubaab. waaw bu fekkee tubaab bi nga bëgg mu topp la. wutal karawu tubaab bi. moo gën a wóor waaw karawu tubaab bi waaw. ok sëñ Bichri yi waxtu beeru dab looy tàggoo bu du tàggatoo ak koy sant ak gërëm. waaw Cheikh di sant ak loo gis ne bëgg yàlla nga ci ñu dugg ci sa liggéey la tam dugg ñu ci. waaw mën naa ni la daanaka dugg nga fi nga war a dugg fépp. dugg nañ fépp daal. waaw dugg nga fi nga war a dugg fépp kon après résultat yi lu fi am. ñu siiwal ko après incha allahu rabbi waaw ci kàttanu yàlla. boo yëngalee nag après ñu dem fu ne ci àddina bi nag. def waaw incha allahu rabbi waaw ndax li nga war a laaj moom nag suñu mbokk la. laaj nga ko mais xam man nag fële daay teg mbokk géeg yooyu domaine bii. France 24 yabuñu ci. duñ fi taxaw naan ay kii xam-xam bu wóor teg ko ci yoon ñu ànd dem mënoo ko nga soriñu ak yu mel noonu yooyu sax mooy loolu nekkuñu ci quoi. dëgg rek lan soxla fii quoi. waaw boo ko ñëw ku soxla nag am na site yu oyof. am na yeneen yu gën a kii. fu gën a yem maay mën na laa waxal li nga bëgg. tagg la yëkkati la ñun nag fii moom du question dañuy toroxalub sëriñ ñoo gën a bëgg sëriñ am ndam. mais nag dañ koy teg ci yoon. parce que kii seetaan dëgg la soxla quoi. waaw li ma koy tëjee rek benn secret boo xam képp koo xam da ngaa bëgg borom kër mu jafe rek. ku bëgg borom kër mu jafe waaw da ngay faral di wér de saa boo xëyee. saa boo xëyee bisimilahi rahmaani rahim 132. bisimilahi rahmaani rahim 132. moo jàpp xal bu. moo jàpp xal. waaw nga jàpp yaa wa duudu. yaa wa duudu na nga koy sikkar 120. 120 incha allahu rabbi. ku bëgg borom kër. képp ku bëgg borom kër mu jafe la. mu jafe na nga taxoo loolu. incha allah waaw li ñu koy tëjee mooy ñu ngi ginnaaw bi nu santee yàlla rek. dellu santaat ko di sant suñu ñaari wayjur bu baax a baax. ku la gërëm ku la neex Tektal TV nga nekk tuddal ku la neex. macha allahu rabbi Tektal TV moom li ma gën a neex ci moom. maam du la teg ci yoon wu jubut. fu mu la teg rek boo ci jaaree rek yegg. te ñuy ndaw yu baax. ndaw yu sawar lool. yow it ñu ngi lay sant di la gërëm ñu baax la ñu xam la ci mbaax ndeysaan. ak bu yar ak xam-xam tegee ci ihdina siraatal mustaqim ak mboolem ñi nga xamee ni
ñi ngi sa ginnaaw ñi ngi rafetlu Tektal TV bu baax di leen ñaanal saa borom defal leen yokk ak ndam mbooleem site wala télé bu man di doon rek ngeen fawxa ko suñu borom defal leen ci lu kawe seen njortu bi barakati Sayxul Xadim waaw jàmbaar ngeen ci lool ndax li ma gën a neex sa émission doo dalal maanaam ku xamul dara maanaam doo dalal cuune waaw loolu moom bokk na ci li ma gën a neex ci sa émission te it doo da ngay nitu dëggu képp koo ànd rek ci dëgg nga ànd ak moom képp ku noppee tege ci dëgg rek nga bàyyi seeti keneen loolu moom xam naa ko ci bu baax kon ñu ngi la ciy gërëm di la sant bu baax di la wax ne fi nga teg sa tànk foofu la ñu ngi lay ñaanal di ñaanal sa waa équipe bi di ñaanal mbooloo mi ni seetaan ñëpp saa borom def tawféex def jàmm bi barakati Sayxul Xadim waaw lii moom Sam Couture moom abiyé moom Mamadou Ndiaye Diop waaw lii moom ki ko ñëw sama xarit la ndeysaan nekk fee ci Mali waaw waaye day nekk Touba di fa ñëwee insha allahu rabbi am na place Sénégal am na place Mali waaw di sëñ Seexuna Diop waaw Mali foofu la ne ci Bamako man Sam Couture wetu école Khadim Rasoul cité Asegna Derklé 645 01 73 gërëm nañ ko ak soxna Diop soxnaam ak ñëpp Sam Couture gërëm nañ équipe technique balaa ko équipe technique bi gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne di sun lépp sun xarit yéen ñu àddina ak li ci biir Mami d'enfant France yéen ñu àddina ak li ci biir nekk fële ca Paris Sayer Fall Espagne gërëm nañ ko bu baax a baax moom it yéen nañ àddina ak li ci bu ñu bëggee lim Fat Diop Amérique yéen ñu àddina ak li ci biir ak kii fi ñëwoon léegi Mamadou Niang Canada ak Pape Samba Soumaré Canada Malick Djité Grèce ak ñeneen bu ñu bëggee lim dañuy fàtte Modou Samb Amérique ñiy seetaan Tektal TV daal gërëm nañ ñëpp xewal dikk Rugi Ba moom ma nga Espagne gërëm nañ daal xewal dikk loraa nga dekk Tektal TV télé tollu ko fi yoon bu mujj ci biir émission bi numéro Serigne Bisri 77 275 20 57 77 275 20 57 beneen bi 78 317 84 65 78 317 84 65 Serigne Bisri nekk ci Géejawaay ci monument Jàmbaar arrêt 41 pharmacie ci wetu pharmacie bi ak Touba Ndamatu ak Mbour yëpp numéro yi daal leer na am na WhatsApp nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp sëñ Bisri mi yëngal réew mi dinañ ko indiwaat incha allah ci kaw muy defi résultat équipe technique bi naan daloon moom docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade nekk ci ba ma Samba Diop Cheikh Doy rakkam mandawaay magam ummi kana yi yaayam am saay baayam Cheikh naa Jaw bu njeng Jaw ak Daaru Mussi bu Real Madrid nga xam ne que moom dafay mel ne kuy mere Cristiano léegi ak Cheikh Abdou Nattoom nekkoon ci kii bi ñoo doon ko exploité woon ñëwoon na Cheikh naa Jaw bu Daaru Mussi ak Soxna Jaw ak mère Fat Jaw ak yëpp gërëm na leen bu baax a baax Petit Sow Gaw Sow mère Khady Ndiaye yaayam mère Khady Ndiaye day estati de lu bari sax léegi damay seetaan estatem Bamba Samba Diop mu kan day nekk ci TikTok bi di estati moom it Soxna May Diop ci réalisation studio Soxna May Diop gërëm na sëñ Fallou Mbacke Diop Alaaji Suluxu Ndiaye Cheikh Tidiane Maam Njaxat nijaay Cheikhu Jaxate Soxna Fat Jaxate xewal dëkk loraa nga ndax gërëm nañ waa Touba Ndamatu yoon daaru yëpp sëñ Bisri sa TikTok lan la jërëjëf TikTok sama TikTok Serigne Bisri sëñ Bisri waaw sëñ Alhaaji Bisri sëñ Alhaaji Bisri jaajëf xewal dëkk loraa nga ndax